leen di booy naan cas am na parce que franchement tey cas am na section de recherche la cas amee benn plainte boo xam ne jibal nañ ko kii nga xam ne mooy Sidi Ahmed Mbaye bu ngeen fàttee Sidi Ahmed Mbaye mooy xale bu góor boobu nga xam ne moo waxtaanoon ak Adji Sarr wax ko ni Ousmane Sonko day ñëw fële Sidi Ahmed Mbaye mooy ki préparé woon complot bi ki dem seeti Mamour Diallo ki waxtaan ak Adji Sarr Sidi Ahmed Mbaye mooy ki nga xam ne moo nekkoon ci salon Ndeye Khady di ñëw di seet Ndeye Khady di ko dàq jëkkëru Ndeye Khady di ko dàq Sidi Ahmed Mbaye mooy xale bu góor boobu jëloon Adji Sarr ci guddi gi Sidi Ahmed Mbaye mooy ki nga xam ne moo mettre en relation Adji Sarr ak xale bu jigéen boobu perdu boobu nga xam ne mooy tubaabu choco bi nga xam ne du mu tudd turam Sidi Ahmed Mbaye mooy l'élément central de ce dossier moom la ñu porté plainte fële ca section de recherche plainte bi lan la parce que plainte la boo xam ne ñu koy gérer de la manière la plus discrète bugguñu coow li jub bugguñu mu dem fenn Seneweb nag mu fësal plainte bi tey bi ñu ko vérifié effectivement gis nañu ni dafa am kenn koo xam ne mooy seen waxi tappale bi rek naan Adji Sarr dafa am vidéo Adji Sarr am na lu mu am na lu mu am booba coow la commencé ba tey ñu leen amuñu dara ba dara booloo jeex mais dafa am ñoo xam ne dafa mel ni seen bopp feesul ba léegi ñoom gëm nañ ni vidéo am na léegi nag fa la Sidi Ahmed Mbaye di jaar seen kaw ci lu ñu wax ci plainte bi nga xam ne déposé nañ ko nee nañu am na ku ko jox 10 millions pour mu indi leen vidéo bi benn koo xam ne pour le moment dañuy bañ a tudd turam moom xam naa moo leen gis benn kilifa ñu jox ko xaalis mu jël xaalis boobu jël ci 10 millions jox ko kenn koo xam ne benn jeune activiste la ci ñi nga xam ne ñooy défendre Adji Sarr nekk ci plateau yi di saaga ñu jox ko 10 millions yi mu jël 10 millions yi ñëw jox ko ki nga xam ne mooy Sidi Ahmed Mbaye te di nga xam ne information bi nga xam ne ñu ngi koy topp ba léegi nag xaalis boobu nag bi mu leen joxee jox leen clé USB ne leen film baa ci nekk Ousmane Sonko ngi ci biir ak Adji Sarr mooy léegi nag ñoom bi ñu demee seet seen vidéo bi dugal seen clé USB bi gis ñi dara nekku ci ba dara boole jeex ñu bëgg récupérer seen 10 millions yi waa ji bañ tax na ñu porter plainte mais xalaat nañ ni plainte boobu du sori parce que waa ji Sidi Ahmed Mbaye li mu xam buñ ko naree indil ay problème Sidi Ahmed Mbaye du Khalifa Sall buñ ko naree indil ay problème dana wax yoo xam ne dana leen yàqal lu bari donc moom mooy information bi nga xam ne ci ngoon si pour le moment nee nañ nag ñu ngi wër waa ji ñu ngi wër Sidi Ahmed Mbaye